mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla boole jéggal ñu bëgg a fàttalante ci weer wu mag wi nga xam ne ci la ñu tàbbi di ñaan yàlla yal nañ ko mottali ci jàmm muy weeru Sha'ban wi nga xam ne mooy weer wi sës ci weer wi gën a màgg ci weer yi di Ramadan al mubarak Sha'ban nag di weer wu màgg wu am solo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fonkoon ko lool daan ci woor lu bari mboolem lu ay xeetu jaamu yàllam rek bu ñu mosaa yegsi ci Sha'bana daana ko gën a dolli lool daan wax ne weer la woo xam ne nit ñi dañu ciy sàggan te moo dox diggante rajab ak ramadan muy Sha'ban yàlla borom bi nag dafa am ay jamono ci jamonoom yi yoo xam ne jamono yu màgg lañu doon da cay nangu ak jaamu yàlla di ko ca gën a ful noonu la amee it ci bisam yi noonu la amee it ci weer yi noonu la amee it ci waxtu yi kon wépp waxtu woo xam ne wax nañu la ne waxtu wu yàlla di ful ak jaamu yàlla la lu mu ko doon ful fukk rek boo ko defee ca jamono joojee ful ga mën naa gën a bari te it borom bi subhanahu wa taala nangu ga mën naa gën a gaaw kon weer wu màgg a ngi nii di weeru Sha'ban sayyidatuna Aïcha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day daf daan woor weeru Sha'ban lu bari wax na ne sax amul wenn weer woo xam ne daan na ca woor lu ëpp li muy woor ci weeru Sha'ban ndax borom xam-xam yi nee nañu weeru Sha'ban moom woor gi dana dimbali nit ki sax bu yeggee ci weeru koor fekk mu tàmm di woor kon ab jullit bu nekk war naa xir ci lépp loo xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan baril la te ànd ak na nag moom yonent boobu nga xam ne bu weer yu masaajoon mu daa ci yokk ay jaamu yàllaam yàlla waxoon na ko ci alquran ne li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar yàlla jéggal na la say bakkaar moo xam li weesu la moo xam lii ñëw la yàlla jéggal na ko lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ci ñun kuñ ne ci woon yàlla jéggal na la li war a ñëw ci sa kanam ci ay bakkaar ak la nga weesu woon boo yeexee mën ngaa daal di far sàggan ci jaamu yàlla waaye yéen saa sax moom loolu da koo dolli ak farlu jéggal gi ko yàlla jéggal da koo dolli ak farlu lu tax moom daa xam sañ-sañub yàlla bi yàlla ku bari ab sañ-sañ la yàlla mooy buur boo xam ne man na laa wax ne du ma la lakk te ëllëg jot mu lakk la te du tax la mu waxoon deñ loolu mu xajut ci bopp mënees koo dugal ci bopp nit du ma la lakk te bu ëllëgee mu lakk la te du tax la mu waxoon deñ lam ne la woon du ma la lakk deñut fi ne wax ja deñut loolu du xajut ci bopp doomu aadama moo tax suñ borom ab sañ-sañam ak kattanam man-manam fu ko waay takk weesu na ko sallallahu alayhi wa sallam nag daa xam loolu xam sañ-sañu bi yàlla bi te yàlla mooy buur boo xam ne loo ko gën a xam rek sag ragal ko di gën a dollee ko loo ko gën a xam di ko gën a ragal kon ab jullit war naa xër bu baax ci lépp loo xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon la daan ko def mu mel ne it am na daraja ju màgg moom Sha'ban am na wàccuwaay bu kawe ci biir diine ji ci biir lislaam ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon Usaama ibn Zayd ne ko weer la woo xam ne nit ñi dañ ci sàggan te moo dox diggante rajab ak ramadan ku ne xam ne ne shahru rajab moom lañ génn weer la woo xam ne ci la yàlla borom bi wàcce woon julli kon weeru màgg la weer la woo xam ne ci la yun saasam rañaane woon jugee makka dem baytul maqdis def li ñuy wax mi'raj mooy jugee baytul maqdis nag
dem ca boroomam suñ boroom fa la ko joxe julli juróom muy xéewal goo xam ne caw xeetam musuñoo am xéewal gu ni toll moom julli juróom ndax julli juróom boo xoolee lépp lu baax da caa daje lépp lu baax rek daje na ci julli juróom waaye mu ne weer woowu nag ak digganteem ak weeru koor am na weer wu fi dox ñu koy wax Shaabaan nit ñi di ci sàggan lool te weer la woo xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jàmm ñi di ko yóbbu ci borom bi subhanahu wa taala wax nañu ne yëkkati googu mi ngi amee ci fukki fan ak juróom yi nekk ci digg bi mooy laylatan nisf ñu bari gën koo xamee ci nisfu Shaabaan nga xam ne ci la ñuy yëkkati jëfi jàmm ñi jëme ko ci borom bi subhanahu wa taala ànd ak ne nag yàlla moom la malaayika yi di yëkkati di ko yóbbu ca moom fekk na mu xam lépp ndax yéen saa sam waxoon na ci beneen wax ne jaam ñi day dana am malaayika yu leen di fuglu ci seen jëfi bëccëg buñ ko jëfee ba noppi balaa guddee jot ñu yóbbu ko am malaayika yu leen di fuglu ci seen jëfi guddi buñ ko jëfee ba noppi balaa bëccëg a jot ñu yóbbu jëf jooju ànd ak ne it bépp alxamis ak bépp altine danañ yëkkati jëfi jaam ñu yóbbu ko ci borom bi subhanahu wa taala kenn ku ci nekk say jëf dinañ ko gaaral yàlla ànd ak ne yàlla mi nga xam ne moo sant malaayika yooyu ñuy def loolu la ñuy def moom moo leen gën a xam sax la ci biir ndax inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama yàlla asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi amul lenn lu ko ci ump fa gën a sori ci biir suuf fépp suuf wa fa nekk saa su yëngatoo rek ci ndigalal yàlla la koy defee waaye du ko def mukk ci coobaree boppam ndax mbooleem lu yàlla sàkk lu ne mi ngi jaamu yàlla di sàbbal yàlla waaye nit ñi ñoo ko du dégg alquran wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum kon léppay sàbbal yàlla te yàllaa ngi dégg lépp xam lépp kon buñ koy gaaral jëfi jaam ñi loolu aw lay la rek wum doxale suñ digganteeg moom ngir bu ëllëgee bu nu laajee buñ fa bëggee teg dara malaayika yi ñëw taxaw yow de lii yaa ko doon def doon ay seere su malaayika yi waxee nga bëgg a dëgër bopp yàlla waxloo sa cër yi yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun bis boo xam ne yàlla day waxloo cëri jaam ñi xam naa ne moom di nga fa gis koo xam ne moom la yàlla xam doy na ndax cëram yëpp moom benn bu mu ci mënoon a téye ci dundam amut moo tax yàlla nañu yàlla àtti ci yërmandeem yàlla nañu yàlla àtti ci yërmandeem kon jaam ñi war nañoo góorgóorlu bu baax fexe ba sàmm lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fonkoon na ko daan ko def te yéen saa sam da caa teg daan ne taman damay bëgg bu ñuy yëkkati samay jëf di ko yóbbu ci yàlla mu fekk ma man ma woor sallallahu alayhi wa sallam kon ab jaam war naa góorgóorlu bu baax ci di woor ci weer wu nekk rek boo ca mënee saxal nga woor ca ñetti fan fukki fan yu njëkk ya nga woor ca benn fan fukki fan yi ci digg bi nga woor ca benn fan fukki fan ya ca topp nga woor ca benn fan soo ko dee def da ngay mel ne koo xam ne da nga dëkke woor jamono yépp waaye weeru Shaabaan moom weer la woo xam ne ku ko mën a woor lépp moo ci gën sallallahu alayhi wa sallama daan na ko def lu bare kon nit ñi war cee góorgóorlu bu baax guddi googi nag nga xam ne moom la ñuy wax nisfu Shaabaan te yàlla di ci yër jaamam ñi xool seen mbir jéggal ñi ko soob ñëpp wala boog jéggal ñëpp ba mu des ñi koy bokkaale ak ñi nga xam ne dañoo am ak mbañanti ci seen biir tax ab jullit wërtu tëdd guddi di fanaanoo ak mbañeel ci diggam ak moroomam jaamam loolu kenn ku ne war na koy moytu yàlla guddi googu dana ci jéggal ñëpp ba mu des ab bokkaale kat koo xam ne yàlla ak leneen lay wax yàlla ak leneen comme ni ko nasaara yi doon waxee wa qaalat inna allaha thalithu thalatha yàlla daal ñett la suñ borom tontu leen ne leen wa ma min ilahin illa ilahu wahid
yàlla kenn la benn buur la amul ndey amul baay amul mag amul rakk kenn sàkku ko te moo sàkk lépp qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon bis boobu yi nga xam ne guddi googu nga xam ne ci la yàlla di yër jaamam ñi nag jaam ñi war nañu fexe ba bu leen suñ borom yëree gis seen xol yi set wicc laab seen xol yi nekk xol yu saxal tawxiid ànd ak gëm yàlla waaye ñu boole koog jëf yu sell yu màgg nag loolu dana dimbali ab jaam waaye nag koo xam ne nag yàlla yër na ko nag gis ne moom ab bokkaalekat la wala ak mbañeel mi ngi ci moom ñàkk a nangu mbañeel gu dox digganteem ak keneen kooku day bay boobu mu ñàkk yaakaar ci boppam yàlla nañ ci yàlla musal kon nit ñi war cee góorgóorlu bu baax mbañeel nag lu yaatoo yaatu la fi mu ne da ngay gis koo xam ne da lay bañ rek te doo ko def dara sequ leen dara waaye bum la naqari nag loolu kuñ ko def boo dee ab jullit te sa njullit wér bum la naqari sallallahu alayhi wa sallam moo la ci jiitu te moo gën ñëpp maanaam ñi dëkkoon ak moom seenu mbañeel yeggoon na ci yoon wi mu daan jaar di dem ci jàkka ja dañ fa daan teg sax ay dëkk ngir bëgg dëgg yi di ko jam wala ñu fay tuur ay sobe sallallahu alayhi wa sallam ñim dëkkaloon seenu mbañeel yeggoon na ci faat ko képp lañ bëggoon maanaam jël ba kanam nga xam ne mission bi moom du yegg li ko yàlla yónni du yegg waaye suñ borom moom dara da koo tëwut xam nga lum ne dina yegg moom faaw dina yegg ak lu jafe-jafe yi bari faaw rek mu yegg fa mu jëm yàlla ñu yàlla defal ak dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin